وقع البكاء على سادات الأموات kaalam ñeent fukki at ak juróom moo tekkee ko démb ci àjjuma ji 22 janvier 2021 Serigne Atou Diagne doon kenn ci juróom-ñaari nit yi sancoon Hizbut Tarqiyyah ci 1976 boobaak léegi di ñeent fukki at ak juróom ci 1951 ba 2021 di juróom-ñaar fukki at yu mat sëkk dundam gépp la joxoon Seexul Xadim rawat na bi mu jàngee ba noppi ay diplôme yu bari taxoon mu doon koo xam ne ni bu liggéeyaloon état rek dana bokk ci ñi ëpp lu ñu fayeeku ci fonctionnaire yi wala bu dul loolu sax mu sañ ci yëfi boppam di liggéey ngir jëriñoo xam-xamam waaye ay diplôme yëpp la dajale ak fi mu jaar ci wàllu xam-xam yëpp dugal ci enveloppe yët ki fi nekkaloon Seexul Xadim di Cheikh Abdou Lahad Mbacké ni ko diplôme yaa ngi noonu man damay liggéeyal Serigne Touba wéy ci liggéey ba mu nekkoon rawat na kuréel ga mu sancoon tuddoon ca booba jamono étudiant murid sax ca di liggéey di dem dara du ko dëpp waaye jëf joojee Serigne Touba fay na ko ndax kuréel gu ndaw gi sanc woon ci amphithéâtre yu université bu Ndakaaru ak ci rue 10 dem naa dem ba fu waay toll di seen dayoo bi. te lu taxaw ci sunu kanam sunu diggante seen ndodd mi la ñuy jaar koo mën a doon gëmuñu luy dem aras di ñëw xamuñu loolu sëñ Touba def na ci lu kenn dul def gëmuñu borom wilaaya gu rëy li ñu xam mooy sëñ Bamba def na ci lu ko gën sunu wilaaya ak suñu xam-xam ak suñu kàttan ak suñu man-man lépp tënk nañ ko ci benn baat muy liggéeyal Seexul Xadim ku bëgg yóbbu suñ fit wan ñu ko ci liggéeyal sëñ Touba soo dawee jiitu ñaari mètre am nga liggéey bu ñu amatee jàmm dañoo làng maa ñu romb. résultat bi mi ngi dooree ci mboolem koo ci gis muy dem te bokk ci kuréel googu nga mën a waat ni kee di dem am murid la ci seen colka gi mu sol ak njàng mi jàng mbindum Seexul Xadim te dëkkee ko ku bokk ci ñoom ku ne saa yoo jàngee ba sam jàng jeex ci université bu Ndakaaru boo ñibbee fa nga dëkkoon lañ fay njëkk a def mooy sanc daara Hizbut Tarqiyyah ca gox boobee xanaa kon liggéey bi mi ngi law ba ci ni daara ji doxee ba yegg si fii ci dëkk bu sell bii di Touba Serigne Saliou Mbacké tudde leen Hizbut Tarqiyyah. murid pur day nekk un nationaliste de classe exceptionnelle du koy wanteer boppam du koy fo du koy caaxaan du ko jubati nit ku yiw lay doon ku am farata du dox sax di gestu ci lu amul maanaam. seen daara ju mag dañu am ca Ndakaaru ak ci yeneen région ci Sénégal ba ci bitim réew sax bu ñu fa yemoon rek résultat Serigne Atou Diagne doy na waaye fii ci Touba nag fi lañ am quartier tudde ko quartier Hizbut Tarqiyyah tabax fa direction générale yu Hizbut Tarqiyyah boo ko visité nga xam ne Serigne Atou jàmbaar dëgg la boo fa demee la la fay njëkk a marqué mooy jumaa ju mag jëñ fa tabax ku ko xool xam ne Serigne Atou jàmbaar dëgg la. institut de recherche international ba nekk ca biir daara ja ku ko visité xam ne Serigne Atou jàmbaar dëgg la. building ba nga xamee ne mboolem président bu mas a gane si xalif général di Mouride falan lay dalal wala ambassadeur yi fi nekkal seen réew ku ko visité xam ne Serigne Atou jàmbaar dëgg la. Daaru Xalimul Xabiir di école ya nekk ca biir daara ja nga xam ne fa la ñuy jàngalee ndaw ñi rawat na ñi bokk ci Hizbut Tarqiyyah dem sax ba bëgg a tabax université nga xam ne ku jógee ca école yooyu fa ngay wéyee àggale fa sam njàng ku ko visité xam ne Serigne Atou jàmbaar dëgg la. direction générale wala ay bâtiment yu nekk ca biir daara ja nga xamee ni maire bu Touba wala autorité yi ñu dénk wàllu dëkk bi miin nañ ko lool ndax daan nañ fa dem daan fa def seen réunion njëkk ñuy am ay siège fii ci Touba ku ko xool wala nga visité ko xam ne Serigne Atou jàmbaar dëgg la. ci wàllu audiovisuel Almouridiyyah TV Almouridiyyah FM ak seen site internet ku ko visité ak seen installation yu am doole yañ fa def xam ne Serigne Atou jàmbaar dëgg seen matériel bu am doole bi ñuy génnee ci waxtu màggal laylatul xadar gàmmu wala yeneen événement yi am ci dëkk bi wala bu xalif général des mourides day génn di jëm fenn ñu topp kook seen matériel yooyu ku xool matériel yooyu xam ne lañ ci def ci wàllu liggéey ak xam-xam bi ci ànd xam ne Serigne Atou jàmbaar dëgg la. bâtiment bu am solo bi ñuy tabax ci université bu Touba tudde ko këru xaside yi matériel ba ñu koy tabaxee ak nañu koy tabaxee ku ko gis xam ni ñii xam-xam dëgg moom la Serigne Atou jëmbat ci ñoom. séddale bernde wu amul xaaj ak seen ci seen wàññu yaatu yi nekk ci seen daara ja ku ko xool xam ne Serigne Atou jàmbaar dëgg la. yii ak yeneen réalisation yoo xamee ne xajul boo ko doon bind ci livre bàyyi ko ci kuréel gu ndaw gu daan daanu ak a jóg sasoo ci université bu Ndakaaru ak ci rue 10 ba yegg si fii xam ne xam-xam ak volontaire gu Serigne Atou volontaire moo ko mën a maye. bu yemoon foofu rek mu neex waaye borom xam-xam yi nga xamee ni ñi ngi dirigé ay kuréel yu mag ci àdduna bi ba ci di liggéey réewum Sénégal te formation bi ñu jële ko ci Hizbut Tarqiyyah loolu rek kenn mënu ko lim ak membre yi nga xamee ni Hizbut Tarqiyyah def na ci ñoom formation boo xamee ne ku nekk ci ñoom ku ne mën naa diriger kuréel gi loolu rek doon na sëkk. Serigne Atou Diagne wala Baye Diagne comme ni ko xale yi daan woowee
yàlla na yàlla fayal ñu ko te taas ñu ci barkeem di ñaan Serigne Youssou mi nga xamee ne mooy ñëw ngir remplacer ko ku ko xool moom it xam ni Serigne Atou jàmbar dëgg la suñ borom waaye falal ko yan bi ba mu yóbbu ko fu kawe kawe